asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne Ben Makhtar. tey nag ma ñëw indi leen secret boo xam ne si am lay dox. bu ñu waxee am nag mënta ñàkk ndaxte dañuy dund di am ay soxla yu ñu war a faj, di am di feebar bëgg faju, di dem lante di dikk lante te lépp lu si gën a bëri xaalis moo koy def. kon yal nañu ko yàlla may si am boo xam ne dana si jëriñ suñu bopp, jëriñ si suñu famille, jëriñ si suñu njaboot, jëriñ si képp ku ñu yaakaar. secret bi nag dañ ko jëlee si ku baax, ku tabe, ku bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Cheikh Mouhamed Bachir Serigne Maguette Diop. muy koo xamante ne ni xam-xam amu si firange, xam-xam amu si soxor, da koy joxe, da koy séddoo ak nit ñi, te fu mu toll mu ngi ñaax nit ñi, surtout sax ndaw yi. kon kooku sama royukaay la. maa ngi koy ñaanal yàlla ni mu bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko yàlla defal tawféex tey siir, yàlla may ko leer bu yaatu, mu yàgg suñ kanam lool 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 lool. yàlla defal ko fatxu akbar, yàlla ar ko, sàmm ko bi jaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax, muy sëñ Maguette Diop. moom ni mu ko joxee nag noonu lañ koy joxee ba tey, ndaxte lii nii man sama sangatu bopp la boo xam ne man dama koy def toujours. yéen itam ma leen koy baaxee. maanaam bu ngeen demee si alquran li ñuy wax yaasin qalbul quran, yaasin mooy xolu alquran, waaye baatu yaasin rek ngay jël. gannaaw boo defee kun bisimilah rahmaani rahiim nga ubbi, da ngay bind baatu yaasin yaasin nga bind ko junni yoon. baatu yaasin rek ngay bind junni yoon. soo ko bindee ba nga xam ne junni yi mën na, léegi nag après lu si topp muy wal quraani hakiim, foofu rek ngay yem nag. yaasin wal quraani hakiim, mais yaasin ngay bind junni yoon comme ni nga ko gisee si écran bi. moom laa bind nii junni yoon, mais bi ma ñëwee ba si wal quraani hakiim dama yaatal miimu hakiim bi comme ni ko sëriñ bi waxee, dama ko yaatal bind si sama tur. yow mi nga xam ne yow yaa bëgg am wërsëg, am bu yaatu, bindal yow sa tur si miimu hakiim bi, après nga tëj miim bi. foofu ngay yem nag, doo continuer yaasin bi. après nag nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim tasliman. après nga jël loolu def ko saafara comme ni nga gis ma def ko nii. ngut ndoxu koko ngay wut, def ko si biir saafara bi. bu ko defee nag nga dis si sangu. lii nag su ma sañoon képp ku koy def, dama leen di wax rek, bu leen neexee bu leen ko jeexal. na nekk saafara soo xamante ne nii nay taqoo sa yaram, bët bu set na nga si laal, saa bu jeexee defaraatal. képp koo xamante ni nag mënu ko def, man bu ma contacter te ma am jot, dina fexe ba defal leen ko. ndaxte ñun ñii di waxee yéen dañ koy defal suñu bopp. li ngeen gis nii si écran bi sama yëfu bopp la. man li may def loolu laa leen di jox, bëgg ngeen jëriñu si. dégg nga, ndaxte àddina boo amul kenn du la faale, boo amul kenn du respecté, kenn du la yëgal. te lu bari nag moo koy faj. yal na yàlla may ñu ko, te suñu ko may itam ñu mën koo jëriñoo si lu ko neex, si lu neex yàlla suñu borom, mën see jaamu yàlla, dimbale suñu mbokk, suñu am di jàmm, suñu famille lépp. kon yal na yàlla dafa ñu tawfeex tey siir, yal na yàlla aar ñu, sàmm ñu, làkk ñu fi yàq yàggul, ubuntu wërsëg yi, may ñu gudd fan ak wér, def suñu xole imaan ba ñu mën koo jaamu bu rafet, ba ëllëg bu ñu dajeek moom ajana rek nekk suñu diggante ak loolu. kon ñu ngi yem fii, dina jox di daje ba suba jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.